sëriñ bi lu ma defal kenn musuma ko defaral depuis bi ma ne starté bay benn tey ak bi ma nekkee président benn tey président Wade moo yónnee fi délégation maa ngi ko sant bu baax so ma ñëwee si egsi si kër gi gaa ne ma président Wade mu ne dafa bëgg a wax ak yow so mu ne ma waaye yow sax loo def foofu Kanilai yaa ngi si béy rek ma ne ko waaw mu ne ma naka la toll ren ma ne ko te baax na de waaye maa ngi si jaaxale tamit mu ne ma waaye am na ñi ma wax ne da nga am problème yi góob maalo góob ceeb xaw ma lan ma ne ko waaw mu ne ma loolu mun nañ ko régler ma ne ko mag ji ma ne ko lii nekkul loo xam ne dañ ko régler ma ne ko wax régler ko de mu ne ma xanaa ñaata nit nga soxla ma ne ko li ma soxla ma ne ko loolu bëri na ma ne ko parce que am na nit ñoo ne 5000 liggéey nañ si tool yi waaye dafa mel ni kenn liggéey fa mu ne ma loolu ñun luñ mun nañ ko régler bugga nga dimbal ma ne ko waaw bugga naa dimbal kay mu ne ma waa dina la call si kanam après 1 hour mu kolaat ma mu ne ma nga ne ñaata nit nga soxla ma ne ko de li ma soxla dafa bëri waaye nag su fekkee fu ñu ñëw fii fu ñu nekk mooy nekk problème bi ma ne ko waaye mu ne ma xam naa mën nañ la yéene téeméeri camion ma ne ko waaw loolu mu ngeen ko def de waaye nag problème bi mooy fan la ñoo dëkk parce que du ma bëgg tamit ñu ñëw nekk si situation boo xam ne baaxut mu ne ma wax naa sëriñ bi de waaye sëriñ bi mu ne mun naa la yéene murit yi ñoom suñ ñëwee liggéey ko daal dina jeex ma ne ko sëriñ bi mu ne ma waaw ma ne ko wan sëriñ mu ne ma Serigne Touba ma ne ko da nga wax Serigne Touba mu ne ma waaw ma ne ko Serigne Touba mu ne daf maa dimbale mu ne ma waaw ma ne ko kontaan naa trop mu ne ma léegi yónnee murid yi nekk mu ne ma non ni nga bëgg ni nga ko bëggee rek noonu lañ ko defee mun nañoo yónnee murid yëpp yi nekk Sénégal ak yi nekk Gambie ma ne ko déedéet ma ne ko loolu antaluma ko so léegi li ñoo def nañ ko commencé murid yi nekk Gambie su fekkee ne ñoom dem nañ ba affaire yi tex leen ñu xalaat naka la ñoo yokkee mu ne ma waa kon soo soxla ñi jógee Sénégal ma ne ko déedéet nañ commencé ñu nekk Gambie su fekkee ne loolu doyut den ñu seet ñeneen ñu jógee Sénégal ñu ñëw mu ne ma kon dinaa la kolaat after 1 hour mu kolaat ma mu ne ma sëriñ bi mu ne daal murid yi ñoom jox na ndigal te na la óor ne li nga joyte ne sa mbéy mi na des ci àll bi bu neexee yàlla dara du fa des ma ne ko alhamdulilah waaye benn tey mo xel daal parce que man xam naa tool yi ma amee te affaire yëpp a ngi ñorandoo ñu toog kii ni Pape Demba Diop oote pour laajte fan ak fan lañu war a liggéey so c'est que ma dellu Banjul dama egga Banjul rek gaay gàttanduma ñu ne ma sa tool bi nekk Farato de danaka mu ngi yaaxu maa ne bu leen ma confuse loolu bi nekk kañ la moo gën a yaaxu gaay na ma déedéet so léegi ñu ne murid yi ñu ne dañoo lifin dañoo ñëw léegi ma ne comme que Farato moo gën a jege ñu starté Farato léegi bi nga demee ñu ne ñoom fu clôturé daal duñ fa dee liggéey ñu ooma ma ne lu tax ñu wax loolu ñu ne dañ ko xeeb ma ne ko dañ xeeb Farato mu ne ma waa ma ne ko déedéet ko ma ne yow dégg nga lu ñu wax mu ne ma loolu tax ñu ne fu ñoom tool bi ñu clôturé duñ fa liggéey parce que duñ fa xëj ma ne ko nañ liggéey foofu ñu seet léegi 1 hour rek gars yi ne ma pare nañ Farato ma ne ko nga ne lan mu ne ma Farato jéem léegi ñu ne fan ma ne ko comme que léegi fu gën a jege mooy Sifo
ñu dem Sifo mu ne ma déedéet ñu ne Sifo mala bi ñor yëpp góob nañ ko ma ne ko ma ne ko daasilaame mu ne ma foofu yëpp clair nañ ko ma ne ko hey da ngaa caaxaan da dëgg la mu ne ma dëgg la ma ne non ma am pour yónnee ñeneen ñu dem seet ñu ne ma ñi clair nañ yëpp ñu ngi seet na mun nañoo dem Kanilai ma ne ko non yoon bi baaxut te guddee na fu mu nekk nii duñ mun a dem Kanilai xanaa ñu bàyyi ko ñu arrangé ko so si la gars yi wax ak Pape Demba Diop kontaan naa trop daal pour gàttal wax ji sëriñ bi lu ma defar daal loolu man mënuma ko fay yal na ko yàlla fay te man lu ma mën di defar Touba xeeb naa ko parce que yéena ngi wax waaye nag yàlla xam na ne am na loo xam ne amutoon fii loo tax marchandise bi amee noonu waaye nag ñu soxloon yëpp su fekkoon ne amoon na fi dina doon ëppal loolu waaye li ma bëgg a wax wane kalif bi mooy Serigne Touba mooy dama defar loo xam ne mosu ko defar kenn man Yaya Jammeh man tam naa ko defar loo xam ne kenn mosu ko defar waaw parce que toog ba Serigne ebal ay nit pour ñu ñëw liggéeyal la loolu rek doy na ma rek kontaan naa trop Serigne bi kenn mënu koo fay yal na ko yàlla fay yéen ñi jagoo tamit gis nañ seen taxawaayu tamit ci diine islam Serigne Touba lu am loolu képp koo xam ne nit ku ñuul war ngaa kontaan war nga koo tiitaro parce que am na taalibe ba Serigne Touba boobu Serigne Touba rek am barke boobu nga xam ne Serigne bi dafa am taalibe ba Touba bi sax murid man dem naa ba Amérique ma gis benn mu nuyu ma mu ne ma man murid la ma ne ko nga ne ma naa foog ne sax ma ne ko nga ne mu ne man murid la ma ne ko loo mi si murid mu ne ma xam nga Serigne Touba ma xool ko ma ne ko Touba fan mu ne ma Sénégal ma ne ko yow mos ngaa dem Sénégal mu ne ma maagal bi dafa dëgg olof yow set pecc mu ne ma waaw mu ne kii suma jabar la moo tax murid la loolu kan moo ko am Afrique kon nga xam ne Serigne Touba dafa am barke te yàlla ko yàlla gën a barkeel loolu de góoma ne sax nit xam na ñaata murid ñoo nekk si wol bi tey waaye it's one of the largest following man li ma xam ci wàllu loolu yëpp kon yal na ko yàlla jàppale waaye ñun li ñu mën a def dinañ ko def man Yaya Jammeh li ma mën a def dinaa ko def parce que lu moo liggéey ku liggéey diine rek yàlla ngay liggéeyal ñun yëpp taalibe yàlla taalibe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon comme ni ko gars yi waxee rek diine gi de tool la ñun ñëpp a si bokk kon dafa wat ñu jàppalante sëriñ bi waxoon na mu yokk a ñaan diggante Gambia ak Sénégal parce que ñun Gambia liñ si soxla mooy jàmm ak salaam diggante Gambia ak Sénégal lu si xëj loo xam ne daf ñoo njëriñ yëpp mooy jàmm ak salaam te loolu lañ bëgg waa Serigne Touba ne kontaan naa trop te Gambian si tam kontaan nañ parce que buñ déggee ne murid yi de jeexal nañ tool yi Yaya Jammeh ñëpp a kontaan in fact bi first day sax buñ gisee within murid yi si télévision bi ñu ngi liggéey fële Farato loolu sax dafa tax ñeneen ñi sax gën a jóg ne foog ñu dimbale parce que affaire yi daal foog mu jeex duñ bugg affaire yi def si àll bi so kontaan naa trop parce que gaa dañ liggéey ba sonna waaye buñ gisee murid yi ñëw liggéey loolu daf leen jox safara bu ees boo xam ne daal ñëpp am kattan ñu ñëw
in no time affaire yi jeex kon kontaan naa trop waxal sëriñ bi ne mu ma taxawal man tam ma koo taxawal dina ma xam xamangut ma waaye dina ma xam waaye lu ma mën di def daal xeeb naa ko yàlla xam na ne am na luñ soxloon loolu dafa manqué woon ni kon camion yi dina doon ëppal loolu waaye nag yàlla xam li tax ñu emale ko mu em foofu waaye waxal sëriñ bi ne fii dëkkaam la saa yu buggee ñëw fii visit he is most welcome parce que fa naa ne xalif musta ñëw fii past 15 years man bi ma toogee wente daal amut xalif général ku ñëw fii kon wax ko ne daal man tam dina kontaan trop su ko calendrier maye mu ñëw fii tamit gis ne njabootam ñu nekk fii gis ko ñu kontaan trop parce que fii gars yi bëri nañ fii de man xaw ma ne sax ni la murid bëree fii dem naa ko ba ma gis fa soldat ma ne ko lu xew ko escorte mu ne ma man murid mu ne ma man murid la so mu am kenn mu ne ma gis loo ñële mu ne man naa foog ne abi bee ñëw pour dimbali mu ne ma déedéet ñii yëpp murid lañ ma ne ko ay si kon waal xalif général bi daal njabootam ñu nekk Gambie soxla nañ ko fii parce que suma time daal xalif général musa ñëw fii te dinañ kontaan trop su mu nee ñëw fii mu wax njaboot yi gis ko waxtaan ak taalibe yi parce que loolu lu am solo la xam nga suñ toogee ñu ne suñ xalif général daal suñ kilifa bu mag bi mu ngi ñëw seet ñu ci Gambie loolu dafa gën a dëgëral seen taxawaay kii nii pap kon kontaan na trop yal na la yàlla fay yal na yàlla aar sëriñ bi yàlla rek a ko mën a fay yal na ko yàlla fay si taxawaay bu rafet bi parce que sëriñ bi liggéey na si lu rëy loo xam ne 14 years mënuñ koo am understand bu ñu am tey suñ diggante Sénégal mosuñ koo am maa ngi si sant sëriñ bi parce que yéen naa délégation ñu dem gisee sëriñ bi lu ma dig gis naa ko mu ne ma di nga gis wécceeku yu baax a baax yoo xam ne dina la kontaan waaw kon ne kontaan na trop waaw diggante Gambie ak Sénégal ñun lii lañ bugga li fa mën a nekk loo xam ne dafa njëriñ nit mooy jàmm ak salaam te sëriñ bi jàmm la moo liggéey yal na ko yàlla jaamal yal na ko yàlla gën koo jokkaataan yal na ko yàlla fay parce que lu ma liggéey kenn mënu ko fay mënu ma ko fay amul nguur boo xam ne mën na ko fay gannaaw buuri yàlla kon yal na ko yàlla fay kontaan na trop wax ko ne fii de kiram la waaw ni mu nekkee